Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko yóbbalu bis bi ak Serigne Saliou Diop Serigne Daara. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Khelcom soppe Cheikh Salih Mbacké ñu ngi lay nuyu bu baax di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkkeen bu baax a baax di ñëwaat ak yéen ci téere bi ñu tàmbali woon muy axiru zaman ci ànd Khelcom matin xam naa nag bee jàll dañoo jaawale woon audio yi bi waroon a jiitu moom lañ bàyyi dañ ko jaawale xam naa bii mooy jiitu ñu commencé ci wabim ci saali amri zil jalaali mu wax ne ak ci topp ndigali borom màgg ga watarki nayi ak bàyyi tereem ga ilal maali jëm te fële dafa wax ne sëriñ bi daa wax ne ni ngeen topp yàlla mi nga xam ne mooy ku màgg ki waaye di bàyyi lim leen tere muy jëfe ndigal bàyyi tere mu ne wa bimtisaali amri zil jalaali ak ci topp ndigali borom màgg ga watarki nayihi ak bàyyi tereem nga ilal maali jëm ca fële muy bis penc dafa wax ne rek na ngeen topp ndigali yàlla yi di leen yàlla digal neen te jéem seen kemtalaay kàttan lam leen tere ngeen bàyyi ko moom it seen kemtalaay kàttan ba ëllëg yamal xëyam bis penc ne laa tushriko bu leen bokkaale billahi ci yàlla yaa ixwaani yéen samay mbokk li àndoo ngir naka moom bokkaale moom kat yahdi day gindi ila niiraani jëme safara te loolu wal xiyaadu billah moo waxaat ne tamit na ngeen moytandi ko bu baax bokkaale yàlla di wutal yàlla moroom ndax yàlla moom kenn rek la du ñaar du ñett du ñeent te ñaari kuy duñ bokk mbalka kon na ngeen moytandi ko bu baax di bokkaale yàlla wutal yàlla moroom ndax yàlla moom kenn la ci jëmmam kenn la ci meloom kenn ci jëf ya muy jëf kenn la ci jëmmam ja kenn la ci jëf ya muy jëf waaye melokaanam yu sell yi moom moo ko jagoo kon bu leen bokkaale yàlla kenn di wutal yàlla moroom loolu na ngeen ko wattandiku bu baax mu ne waaye tamit yéen samay mbokk na ngeen moytandiku bokkaale yàlla ndax loolu daf lay di xëcc nit ki jëme ko sawara te loolu wal xiyaadu billah loolu tax mu ne laa tushriku bu leen bokkaale billahi ci yàlla yaa ixwaan yi yéen samay mbokk li ànd ngir naka moom bokkaale moom kat yahdi day gindi ila niiraani jëme safara bokkaale nag lu yomb la kon nañ koy wattandiku bu baax a baax suñu borom daal yàlla daal mooy yàlla ci gàttal rek kon kenn waru ko wutal moroom kii dindal kii ray moom kenn ku ne war naa xam ne moom kooku amul moroom laa taqtulu bu leen ray an nafsa bakkan bi xayri nafsin ci dul bakkan ci lu dul bakkan is ngir nax yuhoo tereem ga bada feeñ na bi xayri lafsi ci dudul lënt tey sëriñ bi waxaat ne bu leen ray bakkan ci dudul bakkan boo xam ne deful dara bu leen ko rey lu dul dafa ray bakkan moom it ñu war ko ray waaye bu lool rek bu leen ko rey ndax ray bakkan kat suñ borom daf ko tere ci alquran te ku dem te alquranu karim di nga ko fa fekk di nga ko fa gis loolu tax mu waxoon ne moom suñ borom ne wa man yaqtul muminan mutaamidan fa jazaahu jahannama xaalidan fiha wa ghadiba allahu alayhi wa lahanahu wa a'adda lahu adaban azima ray bakkan li ci suñ borom wax lépp ni mu baree gis nga dim ci wax lépp ni mu baree kon ray bakkan dañ ko watandiko bu baax lu koo xam ne dafa def luñ ko war a raye ñu ray ko waaye bu loo rek bu leen ko def ndax dafa wax ne wa man yaqtul muminan mutaamidan fa jazaa'uhu jahannamu xaalidan fiha wa xadiba allahu alayhi wa la'anahu waaye wa a'adda lahu adaban azima kon ray bakkan nañ ko ndax bu baax ëpp doole nit ki rek ray ko yël alalam agressé ko jóg guddi di sàcc borom di défendre boppam nga dóor ko baraw fital mu dee loolu nañ ko wattandiku bu baax a baax ndax ku ray bakkan te dundal bakkan rek dangaa mel ni ku ray bakkan yëpp waaye ku dundal benn bakkan rek
mel ne nga dangaa mel ne koo xam ne moom it dundal nga nit ñëpp dundal nga bakkan yëpp man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasaadin fi lardi fa ka annama xatala annaasa jamia waaye wa man axyeeha fa ka annama axya annaasa jamia kon ñu bàyyi ci xel bu baax aleykum salaam wa rahmatullah mu ne man xatala nafsan bi xayri nafsin aw fasaadin fi lardi fa ka annama xatala annaasa jamia waaye wa man axyeeha fa ka annama axya annaasa jamia ku dundal wala ba ku rey bakkan te dul bakkan wala mu yàq ci suuf si koo xam ne day yàq jëm ci suuf si kooku dafa mel ne rey na nit ñëpp waaye ku dundal benn bakkan rek mel ne koo xam ne dundal na bakkan yëpp loo tax mu ne laa taxtulu bu leen rey an nafsa bakkan bi xayri nafsi ci dul bakkan mu ne is ngir nax yuxoo tereem ga badaa feeñ na bi xayri lafsi ci dul lënt mais laa taqrabu bu leen jege a zina njaaloo ma tuxyaani ànd ak bew wama la xayrikum ak alali kudul yéen maxal maylaani ànd ak jege ga wala ba ànd ak jeng ga waxaat ne moom sëriñ bi bu leen jege njaaloo bu leen ko def waaye bu leen ko jege ndax suñ borom daf koo tere waxoon na ne wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila kon mu ne njaaloo kat bu leen ko def bu leen ko jege ndax suñu borom daf koo aaye waaye mu ne tamit ni ngeen moytandi ko bu baax bew ni ngeen ko moytandi ko bu baax ndax yàlla tere na ko sëriñ bi tere na ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom it naka noonu bew nag lu yomb la nit mën naa am 2 junni 3 junni bew gi commencé ngandulu di gis boppam wala mu am xam-xam rek commencé bew wala mu am liggéey wala yu mel noonu bew day yaatu lool mu ne nañ ko wattandiku bu baax a baax ak na ngeen moytandiku tamit jël alali jàmbur alali ku dul yéen daal na ngeen moytandiku bu baax di ko jël ak dox jëm ci alali jàmbur daal bàyyee ko rek moo ca war alali jàmbur moom des ko war a bàyyee waaye kenn wërta jël alali jàmbur moo xam da nga koy agressé wala yu mën a doon rek nañ koy wattani ko bu baax a baax alali jàmbur daal bàyyi farik moo ca gën moo ca war loo tax mu ne bu leen dox jëm ci alali ku dul yéen bu leen jéng jëm ci bu leen ko jege na ngeen ko bàyyi bu baax loo tax mu ne laa taqrabu bu leen jege azina njaaloo ma tuxyaani ànd ak bew nag lu bon la wama la xayrikum ak alali kudul yéen maal maylaani ànd ak jege ga mu ne ishanibu teel leen mooy bàyyi leen al xiibata jëw wa riyaa ak ngistal wa suwa ak lu bon wal munkara ak luñ sib wal faxshaa ak ñaawteef sëriñ bi waxaan ne na ngeen moytane ko bu baax dañuy wax jëw ndax suñ borom daa waxoon ne ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma aqihi mayita fa karihtamuhu wattaqullaha inna allaha tawwaabu rahim jëwkat ko def yaa ngi mel ne koo xam ne dangaa fekk ab néew bu tëdd sa mbokkum jullit moo xam ne dafa faatu ngay dagg ci moom di ko lekk mu ne loolu jëw noonu la mel waaye nañ ko sib bañ leen ko ndax yàlla kat wala boog nañu ragal yàlla ndax yàlla kat kuy nangu tuub la waaye ab yërëmi kat la jëw nag suñ mbokki soxna yi buñ dem marché dañ koy def ñi génn seen kër ba ni ñuy delluwaate dañuy jëw ñu war ko wattandiku bu baax a baax góor gu jëw sax moom mel na ne bëriwul ba amee tamit bëriwul waaye suñ mbokki soxna yi dañ koy def bu ñu dem marché ni ñuy génn seen kër yi ba ñu di dem marché ba ni ñuy duggaat dañuy jëw ñu war ko wattandiku bu baax a baax ndax jëw moom lu bon la lu yomb la tamit waaye mu ne ni ngeen wattandiku bu baax ngir sa def te yàlla taxul nañ ko wattandiku bu baax muy ngir sal may nit ki xaalis wala jox ko oto wala may ko kër waaye danga ko def ngir bëti nit ñi ngir nit ñi gis la
loolu dong moo tax nga koy def waaye bu dutoon loolu doo ko defal kon nañ ko wattandiku ko bu baax nit daal loo ko def rek da nga koy defal te yàlla tax def ko te yàlla tax waaye bu ko def ngeen gis sal waaye mu ne tamit ni ngeen wattandiku bu baax a baax lu bon wax ju bon ni ngeen wattandiku ko bu baax lu bon saaga wala xas wala ŋàññante ni ngeen ko wattandiku bu baax a baax waaw mu waxaale ne ngeen moytu ko bu baax ne ñuy wax almunkar luñ sib mooy lu mel ne luñ sib nag mooy luñ sib mooy loo xam ne boo ko defee suñ borom du ci bindal bàkkaar waaye boo ko bàyyee ñu bindal sa tuyaaba loolu mooy luñ sib sëriñ bi tamit waxoon na ne na ngeen moytandiku luñ sib jëfandikoo luñ sib ndax koy def luñ sib bu yàggee mu jaar ci lu lënt bu yàggee tamit mu jaar ci lu xaraam kon na ngeen wattandiku bu baax luñ sib waaye ba tey ni ngeen wattandiku bu baax ñaawteef wala boog na ngeen wattandiku alfaxsha lu ñaaw mooy loo xam ne boo ko waxee wala mooy lépp loo xam ne boo ko defee ci kanam sa sëriñ wala sa baay wala sa yaay buñ ko déggee di nga rus rek loolu mooy lu ñaaw lépp loo xam ne wala lépp loo xam ne boo ko waxee wala boobu sa sëriñ tooyee wala sa baay wala sa yaay doo ko ñemee wax kon bul xaar bañ fàddu nga di ko def wala nga di ko wax kon loolu mooy alfaxsha loolu tax mu ne na ngi ay ishaniwu teel leen mooy bàyyi leen alxibata jëw wa riyaa a ngisal wa su'a ak lu bon wal munkara ak luñ sib wal faxsha ak ñaawteef kon mu ne di neen ko wattandiku bu baax a baax kon lii mooy darsub tay bi lii mooy leçon bi kon xam naa mën nañoo taxawal foofu mën nañoo teg foofu suñ baaraam ba beneen yoon incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Elcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru